jëf mbokki si di internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar li jot a fes ci xibaar yi nag dañ koy dooxeek nag ak ki nga xam moo di Ayib Daffé fiches de parrainage yi nga xam si nag wax na kaa dem jëli ji ginnaaw ba nu àttee ki nga xam moo di président Ousmane Sonko ba jox ko dëgg rek fële nga xam si nag moom moo di ci tribunal bu Dakar moom mi nga xam si ne moom moo di Ousmane Sonko kan nag Ayib Daffé rek instant bi moom rek la ñëpp di déglu ba xam rek bu demee fële xam moom moo di pour jëli ay fiches de parrainage ki nga xam ne Ousmane Sonko ana rek lan lañ koy waxe ginnaaw Ousmane Sonko ban ko dugalee rek ci fichier électoral yi nga xam se nag essai nag dugalaat nan ko ci moom mi nga xam se ne moom moo di Ousmane Sonko kon nag di leen wax ngeen woy di abonné bu baax a baax nag Ousmane Sonko dafay doon rek candidat élection présidentielle 2024 ba tey ñuy wax ak yéen ni ginnaaw moom mi nga xam moo di Ousmane Sonko ban ka raje woon génnee ko ci fichier électoral yi tey jii rek la gën a doon li nga xam moo di candidat ndax juge bi nga xam si ne moo di juge bu Dakar moom daal atte na jox dëgg ki nga xam moo di Ousmane Sonko ginnaaw juge bi di Sabassy Faye atte woon joxoon dëgg ki nii di Ousmane Sonko moom daal instant bi nag Ousmane Sonko lañ joxaat dëgg wax ne rek day doon candidat